sëriñ bi ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey dikk gi mu fi dikk. ne tey jii dikk gi mu fi dikk. ne dikk bu spécial la. ndax dama ànd ak borom kër gi. ki nga xam ni. teewaay bi sëriñ Galas toog. ne teewaay bii nga xam ne ni moom la sëriñ Galas teew. ànd ko ak sëriñ Lamine. ànd ko ak sëriñ Lamine. moom lañ fi teewal. moom lañ fi teewal. ci mbaaxam. ci mbaaxam. ci yaroom. ci yaroom. ci bëgg mbokk. ci bëgg mbokkam. ci ñime féete. ci ñime péete. ci mën a def lu baax. ci mën a def lu baax. boo dee xaritam. boo dee xaritam. boo tëddee mën ngaa nelaw. boo tëddee mën ngaa nelaw. boo dul xaritam. boo dul xaritam. mu maandu ci yow. mu maandu ci yow. mooy Cheikh Abdoul Khadir. mooy Cheikh Abdoul Khadir mii. ñu bari nag. ñu bari nag. xamuñu sunu diggante. xamuñu sunu diggante. ndax nit ñi li ñu xam. ndax nit ñi li ñu xam. mii dem lante dikkalante. di dem lante di dikkalante. lu ñor. lu ñor. ak lu ñor. ak lu ñorut. waaye moom. depuis 1996. ne depuis 1996. ba léegi. ba léegi. tàqale ko ma. tàqali ko ma ak Serigne Djily Abdoul Fattah. sama rakk. ne sama rakk. sama xarita. sama xarita. sama soppe la. ma xam. bëgg gi mu bëgg Serigne Galas rakkam ji. rakkam yi laay wax. rakkam yi sax la laay wax nag. waaye tey jii. dañuy yem ci sëñ Galas. dañuy yem ci Serigne Galas mii. ndax moo xewle. ndax moo xewle. bëgg gi mu ko bëgg. bëgg gi mu ko bëgg. am na lu ma ci xam. am na lu ma ci xam. bu ma xamul woon seen diggante. ne su ma xamul woon sax seen diggante. du ma nangu ànd ak moom. ne du ma nangu ànd ak Serigne. sëñ Djily. Serigne Djily. di ñëw ci Baye Galas. di ñëw ci Baye Galas mii. man yàlla dafa am nu ma bindee. man yàlla dafa am nu ma bindee. bu ma xasee toog. bu ma xasee ba toog. ñu tudd sa mbokk. ñu tudd sa mbokk. nga wax ci moom lu dul noonu. nga wax ci moom lu dul noonu. étiqueté naa la. man daat dañ lay étiqueté sa diggante. sa diggante ak kooka. du ma ci wax. du ma ci wax. du ma ci dox. du ma ci dox. lu may séq ak moom. lu may séq ak moom. sa yoon du ca nekk. waaye loolu amul ci diggante Serigne Djily ak Baye Galas. mbokk nag. yàlla moo nu ko digal. yàlla moo nu ko digal. ni nañ ko sàmm. ni nañ ko sàmm. wattaqullaha allazi. wattaqullaha allazi. tasaaluuna. tasaaluuna. bihi. wal arhama. yàlla moo ni. yàlla moo ni. na ngeen ma ragal. na ngeen ma ragal. man yàlla mi nga xam ni. man yàlla mi nga xam ni. maa dogal ci yéen. maa dogal ci yéen. mbokkuk deret. te ngeen war koo sàmm. ca ngeen war koo sàmm. ñoom nag fa tabaarakallaahu. nee ñoom nag fa tabaarakallaahu. seen diggante. ñi ngi koy rafetal. nee ñu ngi koy rafetal. Baye Galas mii nag. Baye Galas mii nag. dafa bokk ci génération bi nga xam ni. dafa bokk ci génération bi nga xam ni. jikko yi ma gis ci. jikko yi ma gis ci Serigne Galas. bariwul ci génération bi ci ñu ma ko gis. nee bariwul ci génération bi ñu ma ko gis. bu ma nee génération. bu ma nee génération. nit. boo ko magee ba 10 ans. boo ko magee ba 10 ans. ba 15 ans. yéen a bokk génération. te sunu diggante. ca sunu diggante. âge bi tollul foofu. kon ñoo bokk génération. waaye génération bii. waaye génération bii. yaru. baax. mën a joxe ab cër. xàmmee. ràññee. fonk doomu aadama. wallaahi. ñi ma ko gis. ci génération bi bariwul. barki démb bi ma woowee. ne damaa woo appel am na sens. ne mu ngi koy wax sëñ Djily léegi. ma ñëw rappelé ko. ni ko mbaadu. bis bi nga may yëgal. mu daal di reetaan. ma ne ko kooku. dugal naa ko. ci sama calendrier mémoire. fu ma ko xasee ba gis. boole naa ko. ci sama programme. loolu nag. mbaaxam. yaroom. fonk doomu aadamaam. moo tax. ne ku gis tey nag. da ngay jàpp ni diggante bi. tey la. waaye du tey de. démb la.
sëñ Abdou Fatah. sëñ Abdou Fatah. mii waajuram. 63. bi ko sëriñ Fallou. di yóbbu Makka. moom. ak sëñ Xaadim Awa Ba. ak sëñ Abo Fallou. sëñ Cheikh Assou Faye. ne matoon nañ 25 personnes. ñoom la sëñ Fallou boole woon yóbbu Makka. ne kon loolu. kóllëre gu yàgg la. dafa jaadu nag. génération bii di xool. di gis ay nit di ànd. duñ xam lu leen boole. loolee mooy relation bi. te gën naa sori loolu nag. boo ko toppee ba ci Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ni da daan ñëw Touba dem Ndindi fekki sëñ Fallou def la muy def ñetti fan ñeenti fan wàññikuwaat ca Cheikh Modou Moustapha du yëg ni ñëw na fi. loolu moo di ak mbokk di dox gi sunu diggante sunu maam yi. ñoom ñu rafetaloon ko lool. sàmm ko ba mu egsi fii ci ñun. nii rek lañ ko war a sàmme. lii rek lañ ko war a téye. demlante waxante lu baax. jëflante lu baax. nawlonte tuddante doom. bàyyilante ay doom. bu nu xasee ba nekk. bu xasee ba nekk ci famille day daal di dëgër. waaye bu ca loolu amul njariñ. ne sëñ Abdou Khadir mu baax mi toog maa ngi koy siyaare bu baax sëriñ Jili ne di fab siyaar boobu di ko teg ci loxol Baye Galas jëmm ji di sëriñ Lamine Mbacké toog nga xam ni bis bii ni mu koy jëlee du ko jëlee màggalu Mbacké Bari bu ko jëlee bisub boppam bi muy defal sëriñ Cheikh Gaawaan yàlla mooy boole ay nit al arwaahu junoodun mu jannada fama tahaarafa minha tahaarafa wama tana kara minha tanakara nay wow ci yow di tooyti ñun rek bali si buti maanaam yàlla mooy boole ay nit te sëñ Lamine mii yàllaa ko booleeg sëñ Fallou Galas mii toog ñu bokk ndey doon ay xarit doon ay soppe bëggante soppante yéenante jàmm lu Baye Galas nekk boo xoolee di nga gis sëñ Lamine lu sëñ Lamine nekk boo xoolee di nga gis Baye Galas bu fekkee nag bu fekkee ay mbokk yi war a ànd àndewunu nii ñan ñoo war a ànd sëñ Lamine jërëjëf Mbacké yow nit ku baax nga ni nga jàppe jëmm ji ne ku mu bokkal bokkal sëñ Abdou Fatah sëriñ Fallou ñee nga ko ci xarit bu mel ni yow dëgg la ndax xarit yàlla moo wax ci alxuraan ni bu yowmal xiyaamee xarit dina jàpp ci mbubbu xaritam ni ko bi nu nekkee ci àdduna ak a neexoon nga bañ a doon sama xarit yaa waylata laytani lam attaxis fulaanan xalilan laqad dallani an zikri ba'da iz jaa'ani wa kana seytaan lil insaani xasula ak a neexoon nga bañ a doon sama xarit tey kon xarit bu baax lu ko nit di jënde jar na ko ndokk yàlla bi ko yàlla joxee Cheikh Mouhamadou Lamine manit may sant yàlla nag ci xarit googu yàlla jox ma ko ci magam ju baax ji di sëñ Jili Abdou Fatah kon Baye Galas jërëjëf ma ñëw nag ànd ak Serigne Moustapha di sama rak ñu bokk ndey ak baay ak sëñ Abdourahmane mu sëñ Abdou Aziz Baara di sama rak di sama xarit di sama soppe ak sëriñ Sohaybu mu sëñ Abdou Aziz mu sëñ Laat Baara fekk fi sëriñ Modou Mamoun Ñang mi nga xam ne dama koy wax ne ko yow yaay ambassadeur sans frontière ci yoonu murid
jataay yëpp bis yëpp yaa ci laa lay gis ngay taxawu bisu jàmbur yi di ko jagal di ko defar di ko baaxal loolu mooy ak mbaax da nga dégg ne di nga dégg bu amul fulla ak fayda di nga dégg nit ñi naan dafa mën a dem dafa mën a teewe dafa bëgg bis waaye loolu mooy baax ndax xayru naasi xaadimahu gën ci nit ñi mooy kii liggéeyal nit ñi kon bu ma ñëwee fekk la fi ci Baye Galas mii sama xol day sedd Baye Galas bis bii bisu ñëpp la ndax yaa toll noonu ci nit ñi sa mbaax moo toll noonu sa diggante ak nit ñi sa yar moo toll noonu sa diggante ak nit ñi ñii ma fi fekk ñu yor seeni téléphone boo amuloon njariñ baaxoo duñ fi ñëw loolu nag ku xool sa wayjur arrière ko xool ca wayjuram sëriñ Fallu nii rek nga mën a mel kon yal na la yàlla defal jàmm yàlla defal la nga yàgg koo woote ñu yàgg laa wuy si yow daal xamal ni jamono bii ak jamono yi ñëw ci kanam ak lii feeg ñu ngi dund loo nekk ñoo nga ca loolu sa jikko la moo toll noonu moo rafet ndax jikko mooy doomu aadama bu rafetul mënoo am diine ku amul jikko ju rafet amoo diine ku la gën la jikko ju rafet moo la gën mat diine te yow sa jikko dafa rafet kon sama turu sëñ Abdou Khadir mi kontaan nanu sunu xol sedd na ñu ngi nuyu sëriñ Saaliw sa rak ji nga xam ni yéen a bokk lépp yàlla boole leen la ma leen di xoole Muusa ak Haaruna ndax Muusa moo ñaanoon boroomam ngir Haaruna nekk yenent bi mu ko ñaanee yàlla nangul ko nit di nga bokk ak moom ndey ak baay waaye seeni jikko du ànd nga mel ni xaj ak muus ca loolu dalu leen foo ko gisee gis ko sa wet mu nangul la am yar ami teggin loolu mooy li génération bi war di pukkare woo kon yal na leen yàlla bàyyi ca bàyyi leen ak seen wayjur ak seen mag yu baax yi ba li ngeen yéene liggéey lépp yàlla mottali ko sëñ Lamine jërëjëf bëgg nañ ci yow kontaan nañ ci yow mbokk gi da nga koy defar ca silatu rahim jokku mbokk yenent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na askan woo gis ka fay gën a gudd fan gën faa mujj barke bi gën a yaatu ci moom mooy kii jokk ak mbokk والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء العذاب képp koo xam ne ne képp koo xam ne yaa ngi defar mbokk di ko dundal yàlla dig na la ci ay xéewal ëllëg yowmal xiyaam te yow ci loolu nga ne yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla taxaw bég nan soo diggante ak sunu rakk ji loolu rek moo doonoon kàddu nee di am mbégte lool ci jataay bi. nee di am mbégte lool ci ki waral jataay bi. di sunu rak di sunu xarit Cheikh Mouhamadul Fadal. nee di amaan mbégte lool nag. ci fekk gin fi fekk. mbokk yëpp. rawatina sunu mag yi. ak sunu rakk yi. ak sunu waajur yin fi fekk. ak sunu xarit. Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke mii toog kaddu gi nag nan dañ koy delloowaat jëmm ji jëloon kaddu gi léegi di Cheikh Mouhamadou Bachir moom Serigne Khadim moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Serigne Bass moom royukaay la dëgg la ndax jikko ji
moo rafet lool macha allah lii muy wax nii lépp génnul jëmmam sëñ Basiiru ku bëgg lu baax la ku am ak jotale la ku am itte la ci mbokk yëpp ku sawar ci mboolem ittey mbokk yi la ku bëgg ab sag la dëgg la ku mën a sagal xaritam waaye ku mën a sagal mbokkam la dëgg la lii mu wax lépp nee mënoon na ko cee bañ a fekk de waaye nit nag su baaxee su yëkkatee kaddu nga xam ak mbaaxam kon nag moom sëriñ Basiiru Mbàkke lii mu wax nii ci moom rekk la nekk nee na ci moom rekk la nekk nanu dalal sëriñ Abibu moom Cheikh Modou Fadal nee kon nag nee relation yi sëriñ Basiiru di wax tàmbalee ko ci diggante Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Lamine Bara jële ko fa jële ko ca diggante sëriñ Xaadim ak Cheikh Abdoul Fattah mu wàcc sunu diggante nee damaa jëlale yooyu yëpp waaye lu nit ñi xamut moom mii ku sëñ Abdou Fattah moom sëñ Fàllu fonk la moom mii kuy taxaw sëñ Abdou Fattah la ci lu nëbb nag loo xam ne kenn xamu ko ku sëñ Abdou Fattah fonk la ca man may seede si léeg-léegi bu ko sëñ bi soxlaa bu ko jotul man mii lay woo ni ma wool sëñ Bas nee ko na ma woo nee di ko taxaw ci lu baree bari loo xam ni doonu lu nuy wax ca loolu ba léegi nii tudd ko fi loolu moo di ak mbaax kon sëriñ Bas cant gi ak ngërëm li yow rek lañ koy delloo xam ne yow sunu fierté nga nit ku mat sa nit nga nit koo xam ni képp koo gis li nga yéene sa bopp moom nga ko yéene képp koo gis nee daanaka li nga koy bëggal doo ko bëggal sax keneen man mii seede laa ci léeg-léeg mu xelal ma loo xam ni sama junni xel xalaatu ko woon te su ma ko defee gis ni nag ku baax nag moo ma xelal kon tàmbali ak jeexit cant gi ci yow rek lañ koy delloo kon nag jël naa kàddu gi wax ko ci turu kër sëñ Abdou Fattah yëpp turu sunu rakk ju baax ji di jeexale nag ci Cheikh Modou Fadal mii toog sànq ne ñu ngi waxtaan ci oto bi man leen kër sëñ Abdou Fattah moom ñëpp ma fonk waaye sama rakk yee ci raw man amuñ ci man sago waaye man awma ci ñoom sago kon nag sëñ Fallu la sëñ Bass seede mu seede ko moo gën fuuf ma seede ko ci yow ndax bokk dafa jege donte moom jege na waaye fi muy gisee xëy na man du ma fa gisee kon nag seede yi mu doon seede ci yow ab soññee rek la ci yow ndax fii suñ jamono toll képp koy jàpp ak képp koy jaxasool bu jikkoom rafetul jaxasoo ba du yàgg ànd ba du yàgg ne li gën ci jikko yi yëpp nag ca ma mën koo seede ci yow sëñ Fallu mooy ñaar yi ak taalibe ak ay teggin loolu moom mën naa koo seede ci sa jëm yow lu nu dégg ci yow sunu ngant du ko fekke ñu ngi lay ñaanal sa barke maam ak mboolem ñi fi teew li nga bëgg ci sa bisu maam bii yaa ko xam yàlla nga ko am ni nga ko bëggee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi sant yàlla bu baax. Serigne Baye Galas ne maa ngi sant yàlla bu baax. di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. di yeesalaat sama kóolute ak sama yaakaar ci borom Touba. di yeesalaat sama kóolute ak sama yaakaar ci maam borom Touba. alayhi ridwaanu taala baaxil xaddiim. di am mbégte bu baax. nee di am mbégte bu baax. ci jataay bi nga xam ne moom la ñu dajee. nee li ma toon a wax lépp kilifa yi jiitu wax nan ko. dan ni nag naa ci teg ay kaddu. ca man ab taalibe rek laa. boo xam ne jëfe ndigal rek ma war. lu ma tële tële. ak lu wax ji mat mat. bu nee ma teg ci dara rek. faaw ma teg ci dara. ak dara jooju ñu mën a toll. waaye na ñëpp xam ni. sama xol sedd na guyu. ci sama mag yu baax yii nga xam ne ñoo toog. ak seen mbokk yi ñu àndal. seen waajur yi nekk ci biir.
mbokk yi fi nekk yëpp. ak mbokk yi fi nekk yëpp. nit moom. ab juddu kenn du ko utal sa bopp. ab juddu kenn du ko utal sa bopp. waaye jikko. kenn ku nekk mën na caa góorgóorlu dëgg la. waaye ab juddu. ci ñoom la mën a yem. ci ñoom rek la mën a yem. ndax koo xam ne bu ñu la tuddee tudd sëñ Touba. koo xam ne bu ñu la tuddee tudd sëñ Touba. juddu bu rafet ak bu rëy mënta weesu foofu. waaye jikko. moom la nu mën a jàpp ci doomu aadama. moom la nu mën a roy ci moom. waaye ñoom ñii. gannaaw ba nu amee juddu bu rafet ba noppi. danoo am ay jikko yu rafet. yu tedd. yoo xam ne kenn ku nekk mën na cee roy. ñun. dañuy roy ci ñoom. ban leen xamee ak léegi. mu ngi bëgg a yàgg. ca doonatuñu ay gone. tayit xaw na noo xam as lëf ci àdduna. nit moom boo xasee ba bokk ci sëñ Tuubaa man dama lay jox wor may sëriñ bi. ak noo ca mën a demee. ak noo mën a toll. waaye roy nag du ma ko def ñëpp. roy du ma roy ñëpp dëgg la. ñi nga xam ne seen jikko roy doy na ma. ca ma gis leen ñuy dox ci lu ma xam. ñooña laa mën a roy. waaye ñii ay royukaay lan. sëriñ Basiiru mboolem tagg wu mu mën a wax doomu aadama ci moom mii la nekk. ca ñëpp mën nañ koo seede. ku xaw a yaatu ab tànk la. ndax bari na fu muy dem. waaye olof yi dañuy wax ni bët mën naa dem fu neexul borom. waaye tànk fépp fu mu dem nee borom la neex. léeg-léegi nag nit jàpp ne diw jërut jóg. waaye ka mu yëkkati. xam na la tax mu jóg dëgg la. léeg-léegi nit dina jóg. jëm fi barab. barab ba taxu koo jóg. ka fa nekk taxu koo jóg. waaye moom may dem. jëmmam a ko tax a jóg. ndax benn da nga fa fekk dara. wala nga yóbbu fa dara. bari na ñoo xam ne nag. bu ñuy dem. fekk fa dara taxu leen a jóg. waaye yóbbu fa dara moo leen tax a jóg. ñoom ñii nag ci ñooñee lan bokk. sëriñ Bas li mu seede ci man yéene ji mu am ci man rek la. yéene ji mu am ci man bëgg jikko yooyee nekk ci man. waaye jaxasoowunu jaxasoo bu àgg ci mu xam ci man lu tol noonu. biñ tàmbalee jaxasoo. donte nag mag moom dina xam li su ko waxut. waaye tedd ngay jikko nag. moom la summi solal ma ko. loolu xam naa ni sëriñ bi sag mbaax rek la. sëriñ jiili mii yegg na noo jaxasoo de. doon ay bokk taxut a jaxasoo. waaye moom danoo yàgg a jaxasoo. maa ngi fàttaliku kaamil bu ko sëriñ Modou moom sëñ Abdou Khadir binduloo woon. lu ci ëpp man mii maa ko maas. ndax sëñ bi booba daa tàmbalee xam xaalis. amul jot. ne ba mu ko bindee ba noppi. mbind ma daanaka rek. kaamil ba. bu gaawee noonu. kenn mësu koo gis. waaye ba mu ko bindee ba noppi. la ca lu ci bari daf ma ko yónnee ma maasal ko ko. loolu nag. ne jàpp ma ne ak tayel la. wala ak yàkkamti. waaye daa am lu ma doon won ci boppam. ci sunu diggante. ak fu mu àgg. li tax ma koy nettali. mooy li ñu baax ñi wax léegi rek. ñu baax ñi li ñu wax léegi rek. maanaam ñun gone yi. suñu xamul li mag ñi nekkoon. duñ ko mën a roy. sunu njaboot gii. suñu xamul li nekk ñun. duñ ko mën a roy. ne loola jàlloon na buñ ko waxuloon kenn du ko mën a xam. kenn du ko mën a xam. waaye jubloo wane suñu diggante. moo tax ma di ko nettali. nit ñu baax a ngi nii. sëñ Moustapha moom sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir ñu ngi koy nuyu. sëñ Abdourahmane ak sëñ Moustapha ñu ngi leen di nuyu. sëñ Modou Mamoun ñoom sëñ Soy bi mbokk yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu. ne sëñ Lamine li sëñ bi wax ci moom léegi rek. maa ngi moom. daanaka mënul du jërëtul ñu naan maa ngi moom. ñee jërëtul sax ñu naan maa ngi moom. dégg naa léegi gaa yi génn benn baat bu bees naan nañ koy wax ñaari jëmu kenn nit. ne gaa yi génne nañ benn baat naan ñaari jëmu kenn nit. waaye noonu ñun noonu lañ. waaye ñun noonu la ñu demee.
kon nag daanaka kàddu yi jërul kon kàddu yi jërul guddal li am solo ci wax ji daal li am solo ci wax ji mooy mu gudd ak mu gàtt mooy mu gudd ak mu gàtt sama xol bu sedd rek laay wane xol bu sedd rek laay wone waaye su ma ko waxuti waaye su ma ko xutit jàpp naa ne ñëpp xam nañ sama xol jàpp naa ne ñëpp xam na ni sama xol sedd na daal sëñ bi yéen daal sëriñ bi di leen ñaanal bu baax ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla yàggal leen fi yàlla yàggal leen fi te wéral leen ca wéral leen defal leen ay xéwal ca defal leen ay xéewal boole leen ci ndami suñu tubaay ngërëm bool leen ci ndami sëriñ Tuubaa yi ak ngërëm yi barke sëñ Fallu maa ngi seen kenn nga xam ne teew nga fi maa ngi sant nag mboolem koo xam ne teew nga fi ci bis bi ci bis bi ndax bis bi dafa am fu mu toll bis bi ci ñun bis bi dafa am fu mu toll ci ñun du ma ci bàyyi kenn du ma ci bàyyee kenn du ma ci bàyyi kenn du ma ci bàyyil kenn waaye danaa ci jàppe waaye dinaa ci jàppe nit nag waaw dinaa ci jàpp du ma ci bàyyee waaye du ma ci bàyyee waaye dinaa ci jàppe nag waaw kon nag ngeen xam yéen ñi fi ñëw kon na ngeen xam yéen ñi fi ñëw yëg naa seen teewaay yëg naa seen teewaay te yàgg na ci man foo xam ne cay àgg na ci man foo xam ni fu ab àgguwaay la fo ab agwaay la ab agwaay la sama xol sedd na sama xol sedd na guyu sëñ Bas yow moom sëñ bi yow moom sëriñ bi daanaka lu ñu wax ci yow loolu wax ci yow rek waxit la waxit la waaw ndax bari na ñu jiitu ñu ko wax bari na ñu jiitu ñu ko wax waaye ku naw seeg melokaan waaye kun naw saw melokaan nga ndax mën a jaxasoog ñëpp moom ndax mën a jaxasoog ñëpp ku baaxul mënu ko koo gis mu jaxasoog nit koo gis mu jaxasoog nit ñëpp ku baax la ku nit ku baax la ndax àndawut ak nit ñi seen jikko ànd tawut ak nit ñi seen jikko jikkoom boppam rek la leen àndal ndax nit ñi moom nit ñi moom dañoo bari te safaanoo danoo bari ca safaanoo bala nga mën a ànd ak ñoom rek ca la nga mën a ànd ak ñoom rek bala nga mën a ànd ak ñoom bala ngaa mën a ànd ak ñoom faaw nga amuk defar faal wu nga am ak defaru sëñ bas ko ko xam ca sëñ Bas ku ko xam xam ne mën naa jaxasoog xam ne mën naa jaxasoog ñëpp loolu nga ak defarum loolu ak defaru la loolu moo nekk seen jiili loolu moo nekk sëñ jiili mii moom nit ku baax la moom nit ku baax la ku amuk taalibe ku amuk taalibi la ku fonk kilifaam ku fonk kilifaam la keroog bu ñëwee ci gàmm ne keroog ba mu ñëwee ci gàmm ko sëñ bi daa wax Pambay ne ko jógal santal ne sëñ bi dafa wax Pambay ni ko jugal santal ma ko moo ne booba santal na ko boppam te booba santal na ko boppam ba noppi waaye daa bëgg biral cant gi waaye booba daa bëgg a biral cant gi ba ñëpp yëg ko te xam ne ku mel ne Pambay ca xam na ni Pambay su ko waxee su ko waxloo su ko waxloo ñëpp deen ko yëg kon nag ñu mel ni ku leen ñu mel ni nii ku leen am soo góorgóorlu soo góorgóorloo ab yaafus ngay ab ya soo góorgóorlu soo góorgóorluwut ab yaafuus ngay doon te ñun bëgg ñu doon ca ñun bëgg ñoo doon yaafuus jërë ngeen jëf yàlla sàmm yàlla na leen yàlla sàmm yàlla barkeel leen ca barkeel leen barkeel leen te àggale ca yàlla àggale leen barke sëñ Touba teraanga rek ko koy fay ca Cheikh Mamadou Bachir mii toog ak Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Djili man dey fii ma toog sama xel dafa dem ca boolu saxaaba yi rek ba ñuy xewlu ba ñuy xewlu wenn dog nekk ca ndab wenn dog nekk ca ndab la kenn ku ne yéene ko sa morom kenn ku nekk yéene ko sa morom bañ far bàyyi ko ban far bàyyi ko loolu rek la ma jotaay loolee rek la ma jataay bi jox lu baax rek a fi ne lu baax rek a fi ne Cheikh Abdoul Khadir jërëjëf. Cheikh Abdou Khadir jërëjëf yal na leen seen maam sàmm yàlla na la seen maam sàmm yàlla na leen taxaw sëñ Basiiru nag sëñ Basiiru nag man dafa xaw a plafonné ci man moom dafa xaw a plafonné ci man man sëñ bi damaa bëgg lu baax man damaa bëgg lu baax sëñ Basiiru dafa baax ca sëriñ Basiiru Xaadim Awa Ba day nit ku baax xaw ma ku sa xol laabut de xaw ma ku sab xol laabut waaye ku sa xol laab waaye ku sa xol laab di nga ko bëgg loolu dëgg la loolu man man loolu man sama bopp nag sama bopp nag man sëriñ Lamine laa xam nit koo xam ne nit koo xam ni lu baax la yéene ñëpp lu baax la yéene ñëpp fu mu toog di wax ci fu mu toog di wax ci nit lu baax man jaxasoo nañ man jaxasoo nan ci wéet ci wéet ak wéttalu ak ci wéttali waaye musuma dégg waaye mësuma dégg mu wax ay ayib bi doomu aadama musuma ko mësuma koo dégg lu baax rek te koo ne sëñ Bass rek koo ni sëriñ Bass rek nga jàpp ne yow dong nga jàpp ne yow dong la gis nga lii mu wax ci sëñ gis nga lii mu wax ci sëriñ bi ci Cheikh Abdoul Khadir wax ko ci Cheikh Abdou Khadir kon kon ñun de li ñu war a def ñun li ñu war a def mooy ñaanal ñaanal ko yàlla mottali yàlla mottali yéeneem yoonu sëñ Tuubaa wi yoonu sëriñ Touba wii li mu ciy dox lim ciy dox yàlla mottali yàlla mottali ko amiin ay waay ji ñun ay waaj yi ñun ñii buñ goree bu nu goree ñu ñuy tudd di tudd sëriñ ñu ñuy tudd sëriñ bi waaye sëñ bi suñu xol yi lenn waaye sunu xol yi dara wuru cee nekk lu dul yéenante lu lu dul yéenante lu baax defante lu baax defante lu baax jëflante lu jëflante lu baax sëñ Tuubaa mi ni mu goree ne jëf sëñ Touba mi ni mu goree ak nii mu ñu def ak nii mu ñu def waa ji sëñ bi nañ delloo si ay waay nanu dellu si suñuy xel buñ wax lu bon bu nu wax lu bon buñ ko def buñ ko def buñ yéenante bu nu yéenante lu bon nañ yéenante nan yéenante rek lu baax sëñ Bass mi de foofu la sëñ Bass mii foofu rek la ne wallaahi lancé wallaay lancim damay dégg ci moom damay dégg ci moom bu ma ko wooyee bu ma ko wooyee danaan ma sëñ Lamine danaan ma sëñ Lamine loo ma wax dinaa ko loo ma wax dinaa ko def mi ngi nii mu ngi nii toog te lu baax rek la ca lu baax rek lay wax foofu lañ war a ne foofu rek lañ war a ne toppante buñ toppante buñ fayantoo buñ yéenante lu baax nañ yéenante nanu yéenante rek lu baax
loolu rek a am solo sëñ Abdou Khadir ñu ngi lay sant ci teewaay bi ak jataay bi di ko jaarale ci sëriñ Basiru mii sa digganteeg Baye Galas xam naa ci lu wér nit ku baax nga yow nee sëñ Jili Fata yow yàgg nan yàgg nga ak sëriñ bii ak baax rek la ñu xam ci yow sëriñ Basiru 89 bi sëñ Abdou Lahad di noppalu maa sëriñ Galas ñoo bokk benn lal bu ñuy fanaan 89 ak léegi mu yàgg kon ci ak ngone nee ci ak ngone ak ba ñuy jàng alxuraan la amoon kóllëre gu ñu yàlla boole waaye Baye Galas nit boo ko jegee doo mën a seere ci moom waaye kuy ut nit ku baax boo egsee ci Baye Galas li nga wax di nga taxaw man xawma ci moom lu dul lu baax xarit nag ñëpp samay xarit lan waaye li sëñ bi wax nag Cheikh Abdou Fatah wax ko dane ma yéen ñaar lës si na ak amanoo ngeen ne man mii loolu la may wax sëñ Jili kon nag maa ngi sàkku ngeen ñaanal ko seen barkem maam li sëñ Jili wax ci moom muy ñaari jikko yi sëñ Touba ak fonk kilifa loolu rek a nekk ci moom leneen raxu ko kon sëriñ Fallilu maa ngi lay santal sëriñ Basiru mii di la santal Cheikh Abdou Khadir ak rakki boppam yi ñu àndal